سيد الحاج مالك موي الشيخ المسايق منبع العرفاني ذاك مسمان الذي قد جاءنا لنو موضوع إن الدينة مونو إن النور الهدى من أحمد العدناني. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفسه وهمزه وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi del siwaat ci suñu jotaay yi ñuy am ci téere siira bu rëy bu màgg boobu ñuy wax xilaasu zahab fi siirati xayril arab bu Seydi El Hadji Malick Sy. ci suñu jotaay bi mujj ñu ngi jeexaloon alfaslu thani bi nga xam ne mi ngi ci doon nekkoon fi zikri abaihi sallallahu alayhi wa sallam wa ummahatihim. tey ñu ñëw ci alfaslu thalis mooy ñetteelu fasl bi nga xam ne mi ngi nekk fi zikri ummihi mooy tudd wàllu askanu yaayam wa jaddaatihi ak ay maamam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min jiati ummihi ci wàllu yaayam. Seydi El Hadji Malick ne aminatun bintu wahbin ibni abdi manafin ibni zuhrata ummul mustafa al alami. nee na yow mi laaj ginnaaw ba ma la waxale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askanam ci wàllu baayam ak i maamam ba àgg ca maamam bu ñuy wax Adnaan, wax la tam seeni yaay mooy ñan ba àgg tam ca maamam bu ñuy wax Adnaan. tey nag maa ngi lay ñëwal ci wàllu yaayam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yaayam ñan ñooy ay way juram ak ñan ñooy ay maamam moom yonent bi ci wàllu yaayam. mu ne la aminatu bi nga xam ne mooy yaayu yonent bi alayhi salatu wassalaam. nee na moom bintu wahbin doomu wahb la, ku ñuy wax wahb, kon baayam mooy wahb. aminatu baayam moo tudd wahb boobu ibni abdi manafin doomu abdu manaf la, benn waay bu tudd abdu manaf bu bokkul ak abdu manaf bële. ibni zuhrata nekk tam doomu zuhra, kooku tam kii baayam mooy zuhra boobu kii baayam mooy kilab. gis nga kon amina doomu wahbu baayam mooy wahbu baayam mooy abdu manaf baayam mooy zuhra boobu baayam mooy kilab. kon lu ñu gis nee na kii ma leen wax aminatu bi ummul mustafa mooy yaayu yonent bi al mustafa moom miñ tànn al alami di ko ñëpp xam, kenn réeréwu ko. kon daal aminatoo ngi noonu, baayam moo tudd wahab baayam moo tudd abdu manaf baayam moo tudd zuhra baayam mooy kilab. looloo tax ma ne la zuhra bi ibni kilabin doomu kilab la. zuhra bi moom mujj wax nee na ibni kilabin doomu kilab la, maanaam kilab mooy baayam. kilab bi nga xam ne moo nekk juróomeelu maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kilab bi nekk juróomeelu maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy baayu zuhra. kon kilab mooy juróomeelu maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñetteelu maamu aminatu. waaw di ñetteelu maamu amina. loolu tax mu ne la waxal fii ci kilab mi intisaabuhuma la yonent bi bokkee ak yaayam ci wàllu askan. kon yonent bi mi ngi bokk ak yaayam ci wàllu askan ci maamam bi ñuy wax kilab. loolu leer na. léegi nag muy ñëw ci wahb mi nga xam ne mooy papaay aminatu. kan mooy yaayam? mooy la atika soxna suñu wax atika wahbihimi mooy yaayu wahb. xiila nee nañ déedéet du atika de hindun soxna suñu wax hind la, kooku mooy yaayu wahb. am nañu ne déedéet xaylatu la tudd. moo tax mu ne boo xaalu wax nañ ñoom ulama ussira gayra zalika leneen lu dul, wala am nañu wax ci ulama ussira gayra zalika leneen lu dul lii ma wax. mooy man dama ne wala hind moom mooy yaayu
wala Aatika mooy yaayu Wahb ñenn ñi ne Hind mooy yaayu Wahb dinaa ñaari wax yooyu yëpp mu ne waaye nag am na ñeneen ñu wax lu dul loolu mooy am na ñeneen ñu ne ku ñu wax Qaylata moom mooy yaayu Wahb kon daal wax yi bari nit waaw loolu tax mu ne waxaalu am nañu wax xayra zalika leneen lu dul lii ma wax ja daaneel mu ne waaye lu ma ci mën a loo ci mën a dégg daal mooy Wahb moom kaana nekkoon na sayyida xawmihi di sangu aw nitam maanaam askan wa mu bokkoon sang la fa woon kilifa la woon ku ñëpp xam kama jaa ana comme nim ñu ñëwalee ci jëlee ko ci ulama usira fardan mu nekkoon kenn tam li asrihim ci jamonoom ci seen jamono maanaam kenn la woon ci jamonoom comme ni ñuy wax diw koy kenn la woon rek ci famille bi mooy loolu mooy ne ku ñëpp xamoon la ràññee ko te mu nekkoon kilifa léegi mu ne la nag kon wax naa la Aminatu kan mooy baayam ak fi mu bokkee moom léegi ma ñëw wax la Aminatu kan mooy yaayam mooy la wa barratun soxna suñu wax barra di doomu Abdul Uzza di doomu Usmaan di doomu Abduddaar di doomu Qusay nee na barra boobu ummuha mooy yaayu Aminatu mu leeralaat ne ko ay li ma ci jublu ma ne ummu Aminatin moom mooy yaayu Amina bi jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon barra boobu mooy maamu yonent bi bu njëkk ndax moo jur yaayam kon Wahb mooy maamam bu góor barratu bintu Abdul Uzza mooy maamam bu jigéen mooy nag soxna suñu wax ummu Habib bintu Abdul Uzza wa ummu Habib bi nga xam ne bintu Asad la di moins ummu Habib mi nga xam ne doomu ku ñu wax Asad la maanaam Asad mooy baayam Asad moomu di doomu Abdul Uzza moomu di doomu Qusay gis nga beneen côté waaw nee na kooku fa ummul barrati moom mooy yaayu barra kon ummu Habib moom mooy yaayu barra waaw bi nga xam ne mooy maamu yonent bu njëkk kon barra moom nga xam mooy maamu yonent bu njëkk yaayam mi ngi tudd ummu Habib boobu baayam mi ngi tudd Asad di Asad moom baayam mi ngi tudd Abdul Uzza moom baayam mi ngi tudd Qusay dégg mu taxawaat foofu moo la ñëwaatal mooy la wa barratun ku ñu wax soxna suñu wax barra waaye bii nag bintu Awfin doomu Awf la bokkul ak barra bee ma la wax bi nga xam ne mooy yaayu Aminatu barra bi nekk yaayu Aminatu kooku Abdul Uzza mooy papaam mais barra bii ma lay wax ku ñu wax Awf mooy papaam kon kooku da ngay jàpp barra bintu Awf ibnu Abid ibnu Uwaym ibnu Adi ibnu Kaab gis nga kon bokkun ñaari barra yooyu bokkun kon barra bii mu mujj wax turandooy barra bi nekk wala barra bii di bintu Abdul Uzza turandooy barra bële la nga xam ne mooy barratu bintu Awf dégg moo tax ma ne la wa barratu nga xam mooy bintu Awf di doomu Awf ummi Habib moom mooy yaayu ummi Habib gis nga ummi Habib bi jur barra mi jur Amina yaayam mi ngi tudd barra bintu Awf kon moo tax ma ne la barra bi jur Amina moom kon mooy turandooy barra bële dama ne barratun barra bintu Awfin kay doomu Awf ummi Habib mooy yaayu ummu Habib bi nga xam moo nekk bintu Asad mu ne laa tazal bul dañ daiman toujours fil baxsati gëstu wal himam ak di yittewoo sa xam-xam ak lu leer ci xam-xam léegi muy ñëw nag fu mu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu dajeeg maamam bii di barra ak fu mu dajeeg maamam bu ñuy wax ummu Habib bi nga xam ne moo jur maamam mu ne wa liqaa'ul Mustafa dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu askan maa barratin ànd ak barra mii di doomu Abdul Uzza mooy maamam bi njëkk mooy maamam bi jur yaayam wa ummu Habibin ak ummu Habib bi nga xam moo jur maamam bi njëkk nee na fii Qusayin mi ngi amee ci maamam bu ñuy wax Qusay loolu bittifaaxihim ci dëppoog ulama usira yi lépp la amee lu tax mu ne fii Qusayin ndax barra
wax nañ leen mooy bintu Abdul Uzza ibnu Usman ibnu Abduddar ibnu Qusay jàppal Qusay ngi noonu ñu ne la Barra mii di ibnu Abdul Uzza ibnu Usman ibnu Abduddar ibnu Qusay yaayam mooy Ummu Habib moomu baayam mooy Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay kon moo tax mu ne la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam bu njëkk bi ñuy wax Barra ak yaayu maamam muy Ummu Habib ñoom ñaar ñi ngi daje ci Qusay kon foofu lañ bokkee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa Barratun bintu Awf beneen Barra bi ma doon wax sànq te mu ñu ne la moom mooy turandooy Barra bi jur Amina Barra bintu Awf walliqaaw nga xam ne ibnu Abid ibnu Uwaymi ibnu Adi ibnu Kaab nee na walliqaaw dajeem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu askan ala Kaabin mi ngi amee ci maamam bu ñuy wax Kaab ndax comme li ma la wax Barra bintu Awf la ibnu Abid ibnu Uwaym ibnu Adi ibnu Kaab kon foofu lañ daje ci ca Kaab dama ne la wax xarrir bindal lii ma la wax wala tudi bul sànq li xaqihim seen xaq parce que nit ki kat askane ko fu mu bokkut mbaa nga wàññil ko dara ci wàllu askanam boobaa sànq nga xaqam mooy nag loolu bu mu la ci fekk kon na leer ci sa bopp léegi nag ba mu waxee la mu ne nag taraahu da ngay gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi kulli taqdiratihi ci nattale yi nga koy def yépp nasaban ci wàllu askan sariha fihrin mu bokk ci askan bokk ci askan bu set bu sell ci waa Fihr ñu ne ko nga ne ko kan mooy Fihr mu ne mooy Quraysh kon askan bu sell ci waa Quraysh la bokk min xilaasihim bokk encore ñi gën a sell ci ñoom kon ci askan bu sell la bokk waaye itam bokkaat ñi gën a sell ci ñoom kooku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag Seydi Xaaji Malik ne lillahi kawtef ñel na yàlla darru lazi baax ak waajoo xam ne xat xaala waxoon na bu yàgg maa di xaxu boobu da doon tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo waxoon li ma bëgg a wax nii ki ko waxoon jazaahu yàlla na ko fay ko mawlaahu borom muy yàlla xayran yiw boo xam ne xayra munsarimi du daggati kon fii Seydi Xaaji Malik bayit bii di war a ñëw nekkul ne moo ko woy beneen borom xam-xam moo ko woy bu ñuy wax Muhammad ibnu Ahmad ibnu Ali ibnu Jabir al Andalusi nga xam ne ñi ngi koy dàkkantale Abu Abdullah al Hawari al Maliki nga xam ne kooku nga xam ne mi ngi judd woon atum 698 ci gàddaay gi faatu ci jumaada al axira atum 780 bil biira moom moo waxoon bayit bi nga xam ne mi ngi ci doon def muarada burd bi nga xam ne mooy burdatul madi xasida boobu mi ngi nekk téeméeri way ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar na mu tàmbalee mooy bi tay ba tanzil wa yammim sayidal umami wansur lahul madha wansur atyabal kalimi dem na ba cey wax naan qad awrasa al majda abdallahi shaybatu an amri ibni abdi manafin an qusayihimi fa jaaha fihim bi man jaala samaau wa man sama ala najmi fi saami buyutihimi ci lay door wax fal urbu xayru unaasin thumma xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihim dégg nga moo tax mu ne fal urbu arab yi xayru unaasin ñoo gën ci nit ñi bi ñëpp arab yi ñoo gën ci li yàlla sàkk summa xayruhum topp ki gën ci ñoom mooy ci biir arab yi boo ciy tànnaat ñi gën ci ñoom qurayshuhum mooy ñi bokk ci famille Quraysh wa huwa moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fiihim mi ngi bokk ci biir Quraysh wala fiihim ci biir waa Quraysh yooyu xayru wala ci biir nit ñoo ñëpp ma wax nee na xayru xayrihim moo gën ñëgën ci ñoom te mooy ñëgën ci nit ñi ne na ñooy waa Quraysh ñooñu waa Quraysh moom moo ci yenn saa salaam moo ci gënaat kon gën googu bu ñu xoolee day daal di nekk loo xam ne lii lu am la comme ni ko Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu waxee ndax kenn werante wut ne Yonent bi moom moo gën ci li yàlla sàkk bu fekkee moo gën ci li yàlla sàkk mu génnee ci waa Quraysh kon kay Quraysh itam day daal di génn day daal di ci Quraysh googu mu génne ñoom it dañu daal di gën ci arab yi bu fekkee ne Quraysh moom bi nga xam mooy famille ci arab yi lañ bokk kon arab yi itam ci wàllu xaysiya boobu ñoom ñooy gën ci xeet yi ci loo xam ne moom la logique laaj kon loolu dañuy jàpp ne xàkkata wax ci noonu la demee waaw mooy ne arab yi ñoom ñoo gën ci xeet yi ndax Quraysh ci ñoom la bokk te Quraysh moo gën ci arab yi
te lu tax tam Xuraysh gën mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñoom la ba ci moom ci ñoom la bàyyi ko kon wax ji day daal di nekk saxiix min xaysul xaysiya mais nag bu fekkee ne ci beneen côté moom bu dee ci wàllu ngëneelu beneen fànn boobu fala fadla li aadamin ala aadami illa bi taqwa loolu la yonent bi waxoon doomu aadama gënu doomu aadama lu dul ci wàllu ragal yàlla waaw yàlla feddali ko inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mooy ñi gën a ragal yàlla kon gën googu ngëneelu maziya la rek ak xaysiya mais du leneen kon bu ci kenn xaw a ñëgg-ñëggal wala ngay am xaw a raciste wala yu demee noonu du ko fi jar kon daal kookoy ki nga xam ne mooy sang bi Seydina Muhammad Seydi El Hadji Malick mooy cheikhul masaayiq di mambawul irfani ذاك مسمان الذي قد جاءنا لنو مودو indil doy na moo nu indil noorul huda min Ahmad al Adnani